histoire buur bi daan not aw askanam day maa ngi ñaan képp ku yor doole àdduna na ko diglu te xam ne yàlla rek moo man lu doy waar mi ngi nii. buur bi daf daan def saa yu nekk mu jàpp ñenn ci ay nitam daal leen di rey waaye nag buñ ko laajee rey gi foo ko teg ko fenn lu dul ne daa bëgg ñu gën koo ragal. benn bis mu wax ab menuisier ne ko waajal kat ndax tey ji kat dama lay rey bay boo nga tàggoo guddi gi bu ma xëyee dama lay rey. menuisier bi tiit lool laaj ko lan moo tax nga ne danga may rey mu ne ko dara taxul dama bëgg rek samay nit gën maa ragal gën maa jox cër waaye it kenn du xalaata donn sama nguur gi. menuisier bi dem këram di xalaat yaayam di màggat jim fi bàyyi ak doomam yu ndaw yi ak soxnaam si muy xalaat bu fi jógee lan lañ leen di dundaleeti ak tey jii rek daanaka suba moo ko fi desee moom mu daal di faatu. waaye guddi gépp muy xalaat soxna si daan ne ko àndal ak yàlla te gëm yàlla te xam ne ku dul yàlla mënoo lor kenn waaye ku dul yàlla it mënoo jariñ kenn. bi fajar gi te soxna si wax borom kër bi daan ne ko jugal nga julli te ñaan yàlla sunu borom te xam ne moom rek mooy musal. waa ji bi mu jógee nag daal di ñaan yàlla sunu borom ci fajar gi sunu borom musal ko ci pexey buur bi. waaye fajar gi am na ñu ñëw fëgg mu daal di tiit lool daan ne mbir mi day sotti na xam naa ne man la ñuy jël si. bi mu laajtee ñooñu ñana ñu daan ne ko ñun la soldaari buur bi mu daan ne kon day mbir ma agsi na tey jii rek la ma yàlla doon xaar. waaye bi nga xamante ne soldaar yi moom ubbil na leen bi mu leen ubbilee mu laaj leen lu mu doonoon xanaa man ngeen di jël si ñu ne ko buur bi day moo faatu ñu bëggoon nga daajal ko ak kees.